Sëriñ Tuubaa nee na na nga gëm ni bisu pénc lu am la def nañu dekkil jiital ñu yóbbu ñu ca pénc ma peese suñuy jëf kon na nga gëm ni balaas yooyu lu am la déggub yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam lu fa am la àjjana lu am la sawara lu am la nee na nga gëm ni siraat lu am la def na fa jaar def nañ xisaab suñuy jëf ramuk yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam lu am la mbuugalit lu am la ba tax na mbindeef mi nekk ci àddunay dund bu yoreelee meloo fi mbindeefam lu toll ni weñ gi nekk ci doomu xóot-xóotu tàndarma ëllëg yawmal xiyaam sunu borom daf na leen àtte mu fay ko ba wax ni xar mi nekk fii ci àdduna ami béjjén dem mbëkk xar moo xamante ni amuti béjjén ëllëg yawmal xiyaam sunu borom tabaaraka wa taala dana jël xar mu amul woon i béjjén saxal ko ay béjjén mu mbëkk xar mu amoon i béjjén nee na bépp jëm boo xamante ne jëf na fii ci àdduna ëllëg yawmal xiyaam dana gis fay ga ba tax na Sëriñ Tuubaa nee na yal na nu yàlla boole ñu bokk ci nit ñi nga xam ne duñu ragal duñu jàq looloo tax mu wax ci téere bi kan nasiru wal xasri wa kal misaani wal xawdi wal jannati wan niiraan